damay wax toujours ne imaam ni mu mel xam ne loo ko wax mu ne la baax na ba pare daf cee kontaan def ci yëfam def ci alalam ñaanal la ci yàlla nga dem ma ne lii fekkoon ne nit ñëpp noonu lañ mel kon jàmm rek ci am ci àdduna bi waaw. am na ñoo xam ne loolu man nga leen yëgal dara waaye loolu yëgal ne loolu day man moo ci dëgg sotti man am na la man waaye kii daf lay ñeme loo ba pare def ci alalam moo tax wax naa ko bu yàgguroon ne ko yow ci soxla ba ma ko doon ñaanloo yàlla ci bëccëg sànq nag ci ngoon gisante nañ ma ne ko yow sa baax na ñaan yàlla la sa ñaan yàlla lu mu ñaan mu am waaw ndax man wax naa moom ci soxla boo xam ne mënu ma baax na maa ngi ci sant yàlla ba fii ma toog def ci naa ko foofu ba yàggul rek danaa ko lépp loo ma ci waxoon gis naa ko wutiwaatuñ dara gannaaw gi ba loolu yëpp yàlla sottal na ko ba indi nit ñi loo xam ne fooguñ ko moo tax ma ne ko yow sa baax na ñaan yàlla la sa ñaan yàlla la lépp suñ ko doon fekk tey suñ ko wax ne yow ab commerçant wala nangam la borom diine nga rek la jeex ba ngeen di wax ndax jumaa ji lu fajare fajar lu mu lëndëm xam nga fii toll jamono boo xam ne neexut a génn ci jumaa ji waaye fii daal su ñu leen fayal ba xaw a seet mu dem liggéeyi nekk ci tijaara boo xam ne commerce yàq na ko ci jaamu yàlla dara ci loolu la nekk ci la yar njabootam gi yëpp nag lii mu dox sa diggante ak moom nga xam ne jëmmal na ko seen diggante yéen ñaar nga suwootal ko muy màgg ba léegi nii daf ko wan njabootam gi d'accord ci kontaan ci dañ cee bëgg moo xam ay jabaram lañ moo xam ay doom lañ ba fi mu ne gis nga ko li ma ko waxee sànq rek gis nga ko lii daanaka gàmmu la ala kulli xaal waaw koñ bi yëpp dagg nañ ñëw Fass Cheikh Tidiane ñëpp ñu ngi nii toog ndax Fass Cheikh Tidiane bu ñu gisee ne Abdou Latif rek mën nañoo wax ne Fass Cheikh Tidiane ñëpp ñu ngi nii toog ndax kilifa la fii te yàlla loolu la ko dogalee ñu ngi fii nekk seen dëkkandoo nekk seen sëriñ di nit ku baax moom itam ala kulli xaal ñu ngi koy nuyu waaye di jiital ci nuyu balaa ñu koy nuyu nuyu suñu nijaay Bassirou Niass Cheikh Bassir Niass doomi suñu maam alxaaji Zeynab alxaaji Mamadou Zeynab Niass ibnu maam alxaaji Abdoulaye Niass ñu ngi koy nuyu bu baax moom it di suñu nijaay di suñu dëkkandoor moom it di nit ku baax ala kulli xaal sant nañ gërëm nañ bu baax a baax jantaane kii nii wax ci tamit rajo war nañ koy wax yaayam ak suñu baay ya bokk ndey ak baay baayam maam Abdou Guèye moo ko jur waaye Modou Guèye maam Abdou Guèye moo ko jur Abdou Guèye moom Mama Samba Thiel ñoo bokk ndey ak baay Mama Samba Thiel moo jur bàjjen ak yu ma jur dégg nga maam Abdou Guèye jur Mouhamadou Guèye jur Alaaji Omar Guèye kon daanaka def ci ak sotti la waaw am na benn kisa bu reelu sax boo xam ne daanaka suñu diggante ñaari maam yooyu maam Abdou Guèye ak Mama Samba Thiel Mama Samba daan ko wax ne ko li ñuy wax maam Alaaji Abdoulaye ci waxtaan moo koy mu ne ko waaye Bassirou Massamba am na benn bambara bu nekk fii suñu gannaaw te ñëw kat boobu moom it daaraam yi tawartal ñu ne maam Massamba ne ko waaye ma Abdou Guèye yaa ñaan yow maam Alaaji Abdoulaye si ngay fekkalante bambara bu ñuy wax boo dëkk fii loolu li ma ci nettali rek mooy ne mooy lii tey jotaay bii ku ko gis xam ne lu nekkal yàlla nekkal la lu nekk te yàlla rek tax dafay sax dafay jokkaloo moo indi li nii maam Massamba Thiel loolu doon wax maam Abdou Guèye maam Alaaji Abdoulaye Niass ngay tikkalante ku dëkk kër boo kii daanam bokkuñ de waaye ba léegi loolu la ñuy wax bokkuñ waaw ñu ngi gërëm di sant bu baax kàddu yi mënta gudd ndax imaam jotaayam jotam mayu ko jotaay bu yàgg bii dañ fexe résumé kàddu yi ba nga xam ne daal imaam buy sañoon 30 minutes rek la fi am njiit ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. waaleykum salaam macha allah li nga wax rek mooy dëgg waaye imaam amoon na koñ bi kóllëre boo xam ne kenn du ko fecc ñu alaaj ko jóg ba gëpp la ba ñëpp xam ko ñu aada woon heure bu ñëwee fii mu wan la la bëggam bees la la mbëggeelam ak cofeelam si yow loolu nag waa kër alaaj Omar yëpp dañuy ànd ak waa kër googu dëggalaat mbëggeel googu yeesalaat ko moo tax ñu ñaan jox xaat waa këram
moom daaw magam laaj Wisam. Nang ba wisam bu. kon ñu jox suñu Kini la. yeesal mbëggeel googu ak cofeel googu si diggante. bal sama loxo ne ma imaam sama wóllare la buy ñëw ci koñ bi war naa koo woo ak reer boobu fas naa yi di ko saxoo daayima yàlla def na la ko soob doomam yii taxawu nañ ñooñu lépp lu seen bay doon def fas yéene jàcca wax nañ dëgg moom li ma lay wax maa ngi ñaan nga ñaanal leen yàlla barke leen jubale leen ñuy xandoo ndax li sa bay doon def nga bayi xal di ko bay yóbbu nii ñu ko defee nii def la seen bay doon def tegaat ko sama loxo ma di ko teg sa loxo su siyaare bii ñëwee nii na ko seen bay defee woon woolee ñu daje ñu def ñu jox ko mu indi ko ci ne alay Tamsir xam man mii ba bayam génnee mu dajale andi jox ma daaw ñuulu ren ñuulu ñama du ma ko joxe mukk na ma ko daan joxe sama bay mu koy joxe na nga koy joxe waaye imam na nga leen ñaanal yàlla jubale leen yàlla dimbale leen yàlla hubbi leen kii kat ñene sax ñaan loo ñaan moo xam war na ñaanal leen yàlla dimbale leen ba ñëpp xam leen ci man ak ci jub ak ci jëf fa la yéen di jëfal li seen bay doon jëf kooku ñaan moo koy dimbal imam jërëjëf li kii wax boo toogee ci barab wax jurul ba nañ la xool ku xool rek doylu ku xool rek dara doylu waxam sa wax moo mat a déglu waxi ñëw ñenn amul beneen kii góob taar nga ci mbooloo mi taar nga ci bay ci diine ji taar nga ci mbiri na yal na yàlla saxalal ak yëpp yal na yàlla saxal ak yëpp yal na saxal ak yëpp ñi te am solo yal na ko yàlla def barki soxla jàll say soxla yàlla bëri soxla bu bëree borom fu ñett bëgg lu ne su bëggee su wétu lenn rek bëgg wét kon nag imaam yàlla bëri soxla ci yow ak sa mbooloo ak péemi ak ñëpp yaara bi yàlla may wét gërëm naa ko ne yii fa gën a baax daara ko jotalam ba seen bay génne ba tey lépp luñ ko doon defar rek ñu ma koy defar liñ koy wax ñu ma koy waxal loolu nag ñaanal la ma ne yàlla dimbale leen asalaam. jërëjëf kon ñu jox kàddu gi Cheikh Abdou Latif surtout waa Fass Cheikh Ahmed Tidiane yëpp nag waaye imaam ñu ngi lay seedal ne Cheikh Abdou Latif mii keroog bu ko yàlla wàccee si koñ bi ba léegi mbooleem li ñu xamoon si Maalaaj Abdoulaye xam ko si mbooleem ndono mi mu ngi ko nekk ak ñun fii nii këram mooy wàccukaay yi mbooleem ku xiif ku mar kuy jàng néeg spécial wala ay néeg pour talibé yi nga xam ne ñu ngi jàng te mu fi ñuy fanaan daanaka sax moom tuutee tere mu bokk ak léegi talibé yi ndax saalam bi sax léegi talibé yi la loolu ala kulli haal moo tax suñ ko joxee kàddu Fass Cheikh Tidiane kàddu gu wér la si mboolem xol yi ñu dëkkee si dëkk bii nii moom Cheikh Abdou Latif ñu ngi ko ñaan yàlla yokku wërsëgam daa yi man ñun waa Fass Cheikh Tidiane ñu ngi sant yàlla si ñëw gi mu ñëw dëkk ak ñun waaye ñëw googu yëpp ñun kii la nekk si ñun tono la ñeel ñu man Cheikh Abdou Latif waa Fass Cheikh Tidiane yëpp ñu ngi lay ñaanalaat jëppale seen kàddu jëppale seen bopp nga jot li leen seen mbooleem yéene ñaan ak bébét ak kàddu dem si kanam imam bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmaane yàlla wàcc ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu yàlla wàcc ci Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu Seydil Imam maa ngi lay nuyu la tatagal suñ koñ bi nga xam ne mooy Fass Cheikh Tidiane ñu tuddee ko Fass Moussa Thomas Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ñu ngi lay tatagal ci koñ bi di nuyu sama mag Cheikh Mouhamadou Bachir Niass doon baala ji moo Sénégal di ko tatagal moom ci koñ bi Seydil Imam daanaka am ma dara lu may wax lu may daal di sant yàlla bi nga xamee ne yàlla def na la nga di ñëw ci koñ bi at mu jot te ki ko am ki nga xam ne moo tax loolu
muy Cheikh Omar Gueye loolu kontaan na ci koñ bi ñun ñëpp comme li Cheikh Ahmed Tidiane wax ci kër lañ ko daan defee fekkee naa ko beneen yoon ñu defewaat ko ci kër gi beneen yoon ñu defewaat ko ci mbedd mi fee beneen yoon ñu ñëw fii kon ci yàlla rek la moo tax ñu koy def moo tax amul tànki gannaaw tànki kanam rek la am te yow mbir moo dugg du am tànki gannaaw tànki kanam rek lay am ngir sa baax ngir sa xol ngir sa itte ngir sa bëggal jaamu yàlla yi lu baax ñun sant yàlla rek la ci koñ bi